wax nee nga yaa ngi ànd ak sa doom. waaw wax nga dëgg de man du ma ménager am de kii sama doom la. dëgg la ndax baayam a ngi nii moo ma ko jox. teg ko sama loxo. mu départ boobu ba léegi lépp di rafet. di ñaan yàlla lafal ko cat may ñu ndam ci combat bi nu jëm. ñu pare ko moralement physiquement. lépp luñ ci war a def nañu ko. nga ko lancé si làmb ji. waaw. fii am na benn signature bi fi amoon jamono yu passé. waaw mu doon lu doy waar mu diggante ñaari mbër. waaw muy Boy Niang ak ki ma mooy Tapha Tine. mais tey yi ñu gis nii daal na xel. tey supporters yi ak ñi mbër yi. ban message ngeen lancé ndax tey fii cosaan la woon mu amul histoire bu doy waar te ñaari mbër yi gis nañu am nañu calme. te yéen ñi leen wër. ay borom baax ngeen te yàgg ngeen si làmb. ban message nga si lancé. man def fair play ak discipline rek laa woote. 21h30 lañ ma woo ñëw naa 21h30. macha allah nombre bi ñu ma waxoon indi naa ko. dëgg la mbër mi maa ngi développé. duñu ko développé ci ay xeex wala ay xuloo. dañu koy développé ci fair play. développé ko ci discipline. développé ko ci bëre bu rafet. ak jàmm ak salaam yaakaar naa ne bu nu ko defee fu làmb bëgg a yegg war na fa yegg. waaye dem ca làmb ja boo daanee daji 16 bu ñu la daanee say supporter daji 16 yooyu yëpp ñaawlu naa ko. kon daal ñi ngi woo réew mi yëpp ci jàmm di wax ne làmb ji ñun ñoo ko moom bisu bi ñu am Afrique de l'Ouest amu fi kon ñun ñëpp li ñu war mooy ñu jàpp si ku ci nekk boo ko jàppee rek wat gaal ak yëgoo lay doon. yàlla na yàlla dolli sutura bi. bëreeg mbër mu mel ne Gouye Gui ndax yomb na. man daal li ma la mën a wax mooy ndaanaan lii ma àndal moom xamul janj ak jor te maa ngi ñaan yàlla ñu yegg seeg jàmm ñaari mbër yi yegg si ñu tal ko loolu daal laa leen di wax yàlla may ma ndam. nañu yàlla xaare àjjana firdawsi di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg loolu te wér di nuyu waa presse bi maa ngi nuyu ñëpp daal bu mu limee damay jum. ñetti Abdou yi. ñetti Abdou yi. xanaa ñu bari ñu ngi koy door a gis. mais maa ngi si profité di nuyu buur ndax Abou Fall moo fi jaar kon maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko wax nag waaw def na mbir. tey nga war a jàkkaarloo Gouye Gui tey muy jàkkaarloo xam ne àddina nga koy xaar tey nan nga waajee ndax daanaka daa mel ne làmb ji tey ndax wis nga xoraw wis lu ne. waaw mais loolu du dara làmb la rek maa ngi nuyu Gouye Gui au passage di ko wax làmb la defuñu lu dul làmb la bu jeexee rek jéem a sunu grand frère la dañ koy jox cër bi moom mais jour géew ba cër du fa am waaw dinañ jàmmaloo dina neex dina yëngu waaw. Gouye Gui di mbër mu naqaree bëreel noo waajee si diggante moom ndax gis nañ ni bari na ñoo xam ne songoon nañ Gouye Gui am ay jafe-jafe tey jii te xam nga li may wax. waaw mais nañ xaar ba bis ba rek xam nga ñun moom mënuñoo wax jiitu loo xam ne tey jii yàlla suñu borom na mu nga n'est-ce pas voilà ñun moom lu ñu mënti def rek danaan soobee suñu borom yàlla nañu yàlla may fekkee tal ba bis ba yàlla suñu borom may ma wérgu yaram may ko wérgu yaram. waaw mais mbër tey gis nañu nga dugg Géejawaay def lu doy waar nga jëlaat mbëru Géejawaay muy Gouye Gui mu nekk mbër moo xamante ni bëri na coow loolu yow nga bëri coow loolu mais gars yi ni xeex bi si yow dafa xaw a des lay wax ñi xamante ni ñu ngi lay seetaan. waaw mais bëre dóor nañu wax lépp ngay jàng xëy na sama xeex nañ gisagul mais yàlla baax na li si kanam rawuli bët incha allah. mais booba léegi si loo nekk da gëj nañ la gis nga yëngal làmb mais tey jii gis na ne da nga ñëw ñett Abdou bu saf-saf say mbokk yi sant ak ñi nga xamante ni ñooy am si làmb jamono juñ toll muy violence bi dafa doy waar. dama bëgg nga lancer benn message bu am solo parce que tey fii amoon na ay mbëri fi ñëwoon def signature. ngeen ñëw ànd ak dal. mu nekk lu am solo. supporters yi ngeen war a wax ak ñoom sensibiliser leen tey loo wax supporters yi nga xamante ni mooy non violence bi. waaw ñun ay noble nañ yor ndax lébu ak séeréer du ñu yàq làmb. soo ma expliqué ñun non violence nañuy woote ñun suñuy supporters li leen xamee ñu sàncalu rafet xeeñ parfum bu neex ñu ñëw supporter seen mbër yàlla suñu borom may ñu dem ñibbi ñun loolu nañu xam quoi waaw. Gouye Gui neen da lay bàyyi wax ji ba bis ba mu defal la bagage. waaw yàlla baax na damay bàyyi ak wax jeeg du ma bàyyi ak wax jeeg yooyu yëpp amul benn sens nañ bàyyi ba bis ba incha allah. Reug maa lay siyaar bu baax dañu gis ne dugg nga Géejawaay 4 fois bëre faak Clinton bëre faak Balla Gaye Junior bëre faak ki nga xamante ni mooy nu mu tuddati Elton aussi tamit bëre faak ki nga xamante bi nii mooy Balla Gaye Junior di combat bu metti ñooñu nga doon bëreel. ay mbër lañ rek mbër moom mbër ngay mos a doon lambo la lambo moo ñu boole bu bëree bëri benn 30 minutes la wala benn 20 minutes wala benn 5 minutes loolu moo ñu booleeg moom yaa may dégg kon nag lambu la ñun moom dinañ def li ñu war a def lépp ànd ak suñuy mbokk ànd ak ñin war a àndal
bis ba ñëw yàlla suñu borom may ñu ndam. adversaire bi ngay bëree dafa nekk adversaire boo xamante ni chaque jour bu amee combat ñu ne ko tey nga dee combat tey nga dee la phénomène parce que gisal nañ ko ci digganteem ak Ama Baldé te aussi tamit sénégalais yu bëri dañ ne bu doon jàppee mu jeex loolu aussi tamit lan lay def si yow. waaw mais daa mën combat tey nga dee. non man moom wax dëgg yàlla nag boo bëggee dégg dëgg man li nekk sama xel ak lu nekk sama mentalité du loolu sa mentalité la moo si ne maanaam xaar bis bu jot ma jox ko cër bi woon si géew ba ma def li may def dem sama yoon loolu laa yox li nga waxoon yaa ngi ci li nga fere ci loxo yi ba tey loxo yi fayagu ko. incha allah dina feeñ ci combat bi bu soobee yàlla incha allah. macha allah ñu gis ni combat bi date bi dafa passé. ñu jàppaat ko. ñu gis ni tamit côté préparation est-ce que loolu am dara lu leen pénaliser comme ni ngeen waxoon date yi après. non man moom chaque jour damay pare man bu ma amul combat ñàkk am combat 2 séances lay entraîné man at bu ma fëggee mën na maa jël combat une semaine ndax damay entraîné ndax xale laa dama nekk sama yoon te man dëkk moo may yaakaar yaa may dégg voilà kon nag lu may def rek day am fulla ak fayda. waaw mais xam nga mooy li ma wax sànq rek bëre dóor la ñun mën nañ lépp xëj na yàlla suñu borom moo waneegul nañu muy bëre bi rek mais mën nañu xeex mën nañu bëre waaw buñ nax gaay guy gi boo leen xoolee mënta xeex moom mënu ci dara nañ waxante dëgg waaw xeex moom mënu ko lu mu dee maa ko dàq xeex si xeex normal quoi. non xeex normal maa ko dàq xeex. waaw mais bu dee xeexu géew. xeexu géew tey maa ko man waaw mais man soxlawuma ay nekk fi di xeex samay supporter li ñu gën a yomb laa leen defal jàpp daan dem ñibbi si kattanu suñu borom. ndax mën nañ xaar Zongale ci combat bi. lépp lay am. sa waay kay dina bëre ba naaw. tekkum bi. dina bëre ba naaw. kon benn loxo bi waxee moom la lay téye non loolu duñ ko yéene soxna yow duñ ko koy yéene loolu mukk yàlla tere day fekk ma daan ko ba nelaw suñu kër muy doog xam daan naa ko. mais loolu les say supporters ma gëj na laa gis si làmb. waaw man moom li ma di leen oo si bis bi le 20 février maa ngi woo képp kuy bëgg Reug Reug maa ngi lay woo si combat bi nga ñëw sañse lu neex xeeñ parfum bu neex supporter sa mbër yàlla suñu borom may ñu dem ñibbi. yaat ma li ma jaaxal Reug Reug macha allah mi ngi wax mais mi ngi ñàkk loolu mooy wane kon maa ngi liggéey jarta wax tey jii ndax mën nañ xaar ci yow combat bu gaaw wala combat bu yàgg. moom mooy choisir bu bëggee 2 minutes si moom la bu bëggee 30 minutes si moom la lu mu bëgg rek si moom la moom mooy choisir. mooy choisir. Lamine Seck mu ne Sénégalais yi ñuy xeex MMA seen biir MMA. non liggéey la waaw liggéey la mbër yooyu dañuy liggéey mbër yooyu ñoom ñoo yor seen bu ñu yoree seen maanaam nu ma la ko mën a expliquer bu ñu yoree seen i kër dañuy liggéey c'est le travail n'est-ce pas te sport la yoon la ñu dem liggéey. pare nga fu boole la mbëru Sénégalais. non man du ma bëre ak mbëru Sénégalais de MMA non bokkuma ak ñoom. bokkuma ak ñoom. waaw bokkuma ak ñoom bokkuñu sax lu ñuy xeex man ak ñoom. mais ñi koy naqar di ko wax noonu naan loolu bëriwul ñu ko def est-ce que loolu c'est normal. waaw ñoom nañuy wax ak ku nekk ak sa xalaat mais ñun moom ànd nañ ñu war a àndal te yàggatul quoi. am na lépp ku ko tardé tàdd nga lu rëy. waaw loolu la quoi ñetti mbaari la ñetti la. ñetti ab yi xam nga ñu mbaar. ñu lay gërëm. ok jaajëf.